plateau Covid boobu ba ma daan taxaw di def Covid. ndeysaan jëm si yàlla Covid waaye mi ngi fi ba tey de bu leen fàtte ni ba tey mi ngi fi. mi ngi fi ba léegi. te yaas doo ñëw taxaw nii. non non taxaw doo ñëw. doo ñëw sama wet. non non fa ma daan taxaw yaay nekk sama wet de. waaw ba tey non c'est que Fofana dafa wax lu am solo na. Fofana dafa wax lu am solo parce que dañuy faral di wax ne lu waay di wuyoo. da koy niru man mënuñu ne man noddukat laa maay jiite sa jàkk jam damay nodd buñ geesoo gis ma sa rassemblement bu nga xam ne waruma faa mën a bokk di fa dem kon luñ ma waxal man la. donc boo nekkee activiste ñu lay dégg ngay défendre yenn causes yi yenn xeex yi ñu dox ginnaaw gis ay vidéo yi nga xam ne mi ngi circuler ñu siy gis yenn doxalin yi yaakaar naa ne dafay xaw a wuuteex safaan ak la nga xam ne moom nga doon woote wàllum yoon la nag xam nga politicien sénégalais moom comme ñànkatan ba ñu suukar ba ñu xorom politicien sénégalais yi comme ñànkatan ba ñu xeex bu nekk ñu dugal seen loxo def ko wàllu politique donc xam naa moo tax ñu songandoo xeex bi ak waa Y'en a marre lu mu ci manti doon Siré nee na mbirum yoon la nañ ko bàyyeex yoon politiciens yi nañu dem lijjanti seen coalition xool ni ñu defaree seen i liste bu ñu profité si xeexu jàmbur ayca kon yaas mën nañ ko tàmbali. tribune yéen kaay ñëw ngeen ci. Play Store bi da ko wax. waaw mën nga ñëw ba tey xam nga ñu ngi ñuy seetaan fi mu ne ñu ngi ñuy seetaan nag de. yaa Store ñu ngi ci 3000 nangam ah. boo leen mënee yokk itam ba tey ngeen yokk rek. waaw sur Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel. sunu xarit Sen TV l'officiel. ba ngi télécharger seen application des médias sur Play Store ab sa Ahmed nuyu naa la. Yaas ak Yaas aywa maam nag wóyul ayca sunu xarit di Sen TV l'officiel nuyu nañu leen ñu door li nga xam ne mooy yéen kaay groupe des médias la tribune wax ngeen ko sànq dafa ñëw ci CEDEAO ba nga xam ne dafa xoj waa Guinée wala sax Doumbouya mi nga xam ne moom mooy takk der ba foqati nguur ga ci Alpha Condé daf leen xoj kuréelu syndicat bu chef d'état yi wala sax mën naa wax ne CEDEAO kuréel la bu nga xam ne nii réewu Afrique soo jant moom la ëmb ñoom nag nee nañu lu ñu bëgg ci Doumbouya moomee nga xam ne moo poña nguur gi sa Guinée moo di ñu bàyyi Alpha Condé mu nekkaat ci ay activité nguur ga ci boppam ñu jox ko civil yi ñu organiser ay élection jox ko civil yi wa ilaa mboolem activité bu nga xam ne ñoom da doon yombal seen dem ak seen dikk dañu koy arrêté kon nag ñoom Doumbouya mi amatuñu droit dem voyage ji seen koppare nga xam ne moo nekkoon ci peut-être yenn bancaires yooyu téye nañu ko waa CEDEAO ñoo fa jaar donc noonu la ñu xojee seen i activité ñoom nga xam ne moom mooy pousse yi nga xam ne ñoom ñoo foxati nguur gi ci Alpha Condé Alpha Condé nag fi mu nekk ni moo ngi ci loxo takkader yi li ñu ko wax du lenn lu dul nan nangu signé wax ne kon joxe na nguur gi ñu daal di koy bàyyi kenn du ko toppee moom nag loolu lay bañ xëj na moom troisième âge bi ba tey affaire kilifa ak Simon ñu ngi si doon wax sànq mu mel ni am na yeneen révélation yu nga xam ne am na ci biir yéen a kaay groupe des médias ñëw na si ñëw ci Kaolack xeex bi nga xam ne moom moo soxal wàllum jongante gox-goxaan yi foofee sa diwaanu Kaolack ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar am na ci benn coalition bu nga xam ne dafa juddu fës kee ne defanteex waa maire bu Kaolack di Mariama Sarr kon nag ñoom la seen biir potum biir la Benno Bokk Yaakaar APR mburu foofu ko fëriñ ñoom i kese la seen biir sa géejawaay moom fu mu nekk nii moom du Fofana mi ngi mel ni Lat Joor Joob ak xeexu Lat Joor Joob ak tubaab ba Lat Joor dana woon bëgguma gis maalaw dana woon bëgguma gis raay ba waaye fu mu nekk nii Lat Joob nee na bëgguma dégg candidature nee na Fatoumata Tall te pourtant instance su parti bi yëpp nag nee nañu àndal waaw léegi nee na waaw diggante Lat Joor mi waxoon bëggul a gis raay bi ak tubaab bi fan lañ mujjee du raay ba mujj naa samp waaw mujj naa samp waaye nee na nii moom it nekkatul nen ne mën nañu ko woowee sax Adja Fatoumata Tall waaw parce que nag nekkatul nen ne Adja Fatoumata Tall mii moom ci boppam nee na day samp ndëndëm te nag na Aliou Sall fay naar ba xoromam dëgg la de na fay naar bi xoromam tuumaal yoo xam ne moom ba xeex jotee dañ koo xeexale jàppale ko taxawu ko Aliou na bàyyi lu muy def na gestu nen Adja Fatoumata Tall bi wax nen Fatoumata Tall na delloo naar bi xoromam ndax nag Lat Joor Joob moom nee na bëggul dégg candidature Adja Fatoumata Tall wala nee na Fatoumata Tall ayca ñu jàll ci Vox Populi ak Y'en a marre ba nga xam ne ñoom ñu ngi seen xeex bi démb lañ doon amal janoo ak taskatu xibaar yi nee nañ Sénégal genre justice rek moo fi am turu yoon ndax yoon bu nga xam ne nii saa waay dañuy sàgg ñu ñuy jàpp ñu ñuy segg ñu ñuy jàpp ak ñu ñu jàpp loolu la ñu gis fii ci réewum Sénégal démb si janoo ak taskatu xibaar yi lañ ko xam ba foofu it Ousmane Sonko def na fa ay révélation Yacine bàyyi façon bi ngay xoole révélation yu nga xam ne nii doy na waar si Serigne Bass procureur waaw nee na la Serigne Bass waxoon kilifa ba mu toogee moom di ko waxtaan ci jabaram ndax la nga xam ne moo xew nee nañ ne moo ko waxoon nekk yéen ñii di jàppale Sonko bi boo ngeen xam ne du sedd si yéen bi boo ngeen bàyyi mais ñoom xam nga ay alaajcu lañ
ay ñaani bañ naa lañu donc ñoom nee nañu xamoon nañ ne lii day ñëw donc affaire yëpp dañ leen ciblé woon rek CEDEAO ak nag Guinée ba nga xam ne ñoom si boppam CEDEAO jamono ji dañoo xoj Doumbouya mu nga xam ne moom moo téye nguur ga jamono ji ni ma leen ko waxoon sànq rek fu mu nekk nii seen ñoom Doumbouya seen ak njaboot ñoom CNRD bi ñoom war amatuñu droit génn sa Guinée di dem feneen libre circulation des biens et des personnes bokkatuñu si ñoom CEDEAO loolu lay woote bu la neexee nga dem ak dikk nga ya say jumtukaay di dem di dikk ñoom ci boppam dañ leen ko tere donc te juróom benn weer lañ leen may ngir ñu tëgg ay élection ñoom takk der yi jël nguur gi jox ko civil yi foofee sa Guinée lu mu ci manti doon loolu la war a nekk ci comme te ñoom dañ ko foqati woon rek nañ ko delloowaat Walf Quotidien ñëw ci emprisonnement activiste si mu ak kilifa opposition bi nga xam ne ni ma la ko waxoon sànq rek politique gu Sénégal ñoom comme ñànkatang soos bu nekk bañuñu benn soos bañuñu suukar bañuñu xorom ndambe sax boo jëlee tekk si kaw nga gis ñu ko lekk opposant yi lii bu ma jaxasee opposition bi non yenn opposition bi laa wax moo gën de ñenn ñi garaawul léegi fu mu nekk nii ñoom Ousmane Sonko nee na jamono ji nguur gi lu muy def fu mu nekk nii day liquider ji nga xam ne ñoo ko sonal dëgg moom jot na ci wàllam ba noppi fu mu nekk nag ñoo ngi ci activistes yi waa mouvement yi nga xam ne nag ñoom activistes yi xeex ba ñu doon jëloon tax ma temps yi gën nañ leen dégg ñoom yaa naa maa rax ñooñu fu mu nekk nag âge de guerre bi génn waat nañu ko fas génnee xeex nee nañu màjjaaluñu wàllum démocratie si biir yoon duñ ko màjjaali saraxuñu li nga xam ne moom mooy seen i activité ñu bàyyi leen ñu def ko ni mu waree dañuy maaj jëli ji bu fekkee nag dañ leen ko tere bañ ñu si dara ala accu lañ ñoom ay ñaani bañ naa lañ ba juboo rek nañ ko waxtaan waaw non dinañ ko waxtaanee ñoom seen biir amul benn problème en tout cas lu mu ci manti doon dañuy dem ci Sud Quotidien ba nga xam ne monde rural bi suñu mbokk ñi nekk dëkk si dëkk kaw gi xam nga man xombal laa bokk Mamadou Fofana mi ngi bokk fan waaw fu sa dëkk bi nu mu tudd Guédé village masul dem Guédé village man xombal laa bokk Birahim foo bokk yow Birahim moom mooy Sénégal fi mu bokk moo bari maa ngi Dakar maa ngi. non moom kii Allemagne la. maa ngi Dakar maa ngi Tivaouane maa ngi. may ma terminé du dag maa laaj fu ma bokk. maa ngi Dakar maa ngi Tivaouane ci sama yaay maa ngi Saint-Louis ci sama amul fu mu ci demul ci foofu. yaa est ouest nord. yow Siré foo bokk. Fouta. Pulo jéeri. yow yaa ngi ko Pulo mais bokk naa kii tamit Kajoor ca Ngas. ndax sama maam bu jigéen. foofu la jógee Ngas waa Ngas yéen ñëpp maa ngi leen ziar. waa Kajoor tund boobu yëpp. man maa ngi Dagana maa ngi Thiawlène Tëngéej. ak Dagana. waaw la wax li sama mbokkum lébu bi. laakoon faakoon ñaakoon. waaw xamoo loolu de xam naa ok. wan kaa ji yëgoo ayca moom suñu dëkk kaw gi parce que 8 heures jot na si dëkk kaw gi jamono ji seen jafe-jafe du lenn lu dul ndox bu ñu jëfandikoo monde rural bi ñoom ci boppam moo leen të parce que yàgg nañ ko fi waxtaanee forage fa nekk nañu koy utiliser doy na waar ba noppi compteur yi nga xam ne moom lañ leen installé nee nañu neexul ba neex mais njublañ kase moo si am facture yu cher lañ leen di andil looloo tax Modou Diouf mi nga xam ne moom moo yor wàllum communication ci monde rural bi di xam ne kon loolee na ci nguur gi wax ci jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal benn forum bu mag fii ci diwaanu Dakar 9e forum mondial de l'eau fii ci Dakar 2022 ngir nag waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum ndox Sud Quotidien boo ko ubbee dugg na sa Tëngéej wax si Ismaïla Madior Fall ma nga xam ne jamono ji samp na ndëndëm ci mairie bu Tëngéej foofu noonu am na démb ay femmes ñoom ñoo def seen rassemblement bu mag nee nañ mooy seen candidat ba noppi it waa dinaa ci ñëw ñoom la ñuy tëjee mooy seen candidat non Tëngéej dafa nar a métti parce que li am Guédiawaye moo fa am parce que Souleymane Ndoye président conseil départemental moom samp na ndëndëm nee na candidat la mi ngi nekk ci APR Ismaïla Madior Fall ministre d'État samp na ndëndëm candidat la te femme yi moom lañ porté candidature am ak jaraaf yi ak ñoom saltige yi candidat la waaye tamit ka ñu xam ne nee nañ man du ma ko tudd saa su ne ba woon nañ ma xas nañ ma si ba nekk albendooy ci APR jamono jooju gëm sa bopp mi ngi Tëngéej moom it samp ndëndu monsieur le maire bu Rufisque Ouest mooy sama commune moom it candidat la donc Tëngéej fu mu nekk ni xëccoo bi tar na loolu acal ma jeexaleex laas Yaasin waa jeexal gaaw laas ñëw ci li nga xam ne moom moo yàq diggante yu bari ñu bari bëgg nañu nekk mais mënuñoo nekk ndax lan mbirum waaso ana laas ku ma koy jox fii romb naa ko ma dellu ci waat anamu après l'Obs voilà merci Mamadou Fofana ayca wàllum esclavage nii la ñaan ay kii jaam la kii tëgg la kii géwël la kii ñeeño la
kon boog war ñoo jaxasoo sama deret loolu lañ doon waxtaanee ay réew yu bari nag daje fii ci Sénégal démb muy Mali Guinée ñu bëri daje fii Mauritanie ak ñu mu ci manti doon daje nañ fi waxtaane loolu nga xam ne fu mu nekk nii war na mën a jeex nag ci Sénégal non dafa war a mën a jeex ndax nag affaire de waa sox kii c'est parce que moo xaalis rek gis nga boo fi yoree xaalis ku la neex takk tubaab bi da nga ko xam kan la géwal la wala géer la te bu ñëwee fi takk nit ku ñuul yóbbu est-ce que dañ koy laaj nga géwal nga wala géer nga est-ce que xam nga c'est même interdit par la constitution dama am ku ma waxtaanal muy Souley Diouf nga xam ne moom moo jiite comité des droits de l'homme ci ministère de la justice dañ ci yàgg xeex ba pare Sénégal dafa signé ratifié ay accords yoo xamee ni ci biir suñu constitution sax dañu wax ci wàllu méngoo bi nit ñi war a méngoo l'égalité de tous les hommes et femmes ci lépp lu jëm ci wàllu ay xeet ay waasoog yu mel noonu Mambay mun maa xam lan nga soxlawu may xam lan nga Yacine soxlawu ngay xam ndax ñeeño nga wala géwél nga wala loo mën a doon tamit ça n'a aucune importance c'est loolu moom mooy actuellement di jaxase nit ñi te mooy indi sax ay guerre bu fekkee ni dañ ko moytuwuñu ko mbëggeel daal de 7 à 77 ans la kese de 7 à 77 ans bu ñu kenn xol buy bëgg du tàggoo xam nga tey jii dafa am benn mot français boo xam ni mu xaaral ma laaj la nga xam ne lan lañ koy tekki artisanat nan lañ koy tekkee ci wolof pour yéen laaj naa leen ko artisanat nan lañ koy tekkoo. secteur artisanal. non artisanat waaw artisanat boo xam ne ñi ci ëpp ñu ngi wax ne ay kaste nañ ay tëgg nañoo ñoom ñoo ci ëpp. parce que bijoutier yi lawbe yi kii nan la tuddati. mais ils sont tous dans l'art. oui ils sont tous. artisanat ci wolof moo tudd ñeeño. bu njëkk ba activité professionnelle la. mooy bu ñu nee artisan yi quoi. très bien artisan yi mooy ñeeño mooy artisan yi artisan yi nag dafa bëri ay corps de métier. comprendre ah léegi nag d'une activité professionnelle dinañu def benn dérive bi indi ko ci ay affaire waasoog yooyu mais. artisanat activité professionnelle division du travail division scientifique du travail parler comme les communistes quoi. El Hadj. ñu ngi affaire waaso amul de. affaire waaso amul de. ah wala ku nekk noo ko gisee voilà le député du peuple dafa mel ni nag moom beneen lecture la ci am de fii ci Sénégal en koppar bu génnee nii am na ñoo xam ne ñu doon ñàkk tax mais seen doom milliardaire bu fekkee bokkuñu non du question xeet xam nga kast ak xeet du benn ak waaso du benn du benn waaw du benn xeet comme pulaar wolof séeréer ak yooyu noonu mais dara am na ñoo xam dañuy wax ni ci kaw dañuy wax ni ci kaw ci rajo yi publiquement mais bu cëgg desul cugg yi nga ne leen ñu bëggante ak yow après ñu dem ba ci biir nga ne leen man nangam la seen ay mbokkam dañuy bañ. war na mën a jeex nag ci Sénégal dara ji benn. loolu yëpp war naa mën a nekk xaw na nag. loolu est-ce que non est-ce que ñu ko dépassé d'accord. est-ce que nañ ko dépassé d'accord mais est-ce que dépassé nañ ko en réalité. parce que ba léegi quand même. c'est-à-dire que def rencontre yomb na génn ci presse bi yomb na. mais loolu soppiwu ko de bant yàgg ci ndox du ko def jasik. respectons nos réalités et voilà quoi. yàlla baax na li ci kanam raw li kon. li ñu lug aadee Sénégal ñu lugul aadee ñu jógee Burkina Faso ñu jógee Cameroun ak ñu jógee faneen muy ñu def colloque bi fii nii. aadee yi du ñu benn. et d'ailleurs comme disait waa orchestra banta lu muy yàgga ci ndox du tax a nekk jasit bul ko voilà c'était. jërëjëf Mamadou Fofana Birahim Ndiaye Touré di desandi ak ñun ànd ak El Hadji Mansour Diop ak Mame Mbaye Ndiaye mi doon def ko vidéo titre yi léegi nii ñu faram fàcce xibaar yi mu jàppandi incha allah suñu groupe bi amul.